الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tey la talaata di juróom ñaari fan ci weeru koor di juróom ñetteelu guddi ga sopp nañ ko ca julli ñaari rakka bu ca nekk nga tari ca fatiha benn yoon, suratul ixlaas xul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar. sëriñ bi nee na ku ko def insha allah xaraf bu ca nekk danañ ko ca bindal tiyaabay junni at. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم